man message bima ko déggé rek bi famille lamay fatalé xaram fay sama donné sax awma khalis waaw awma khalis ndéssal tay mom dama banque mom connexion 100 francs ben jour rek lay am ak man té gaay ay 1 mois lañuy dag ñom matar ya mu gëna xam di doxal dima ñaawal ci go moko barké yonent bi ñak na jom torop wara liggéey la sonu na torop aduna bi dafa metti barké yonent bi aduna eh bu baaxé kay way amut hey la dara damay defal dama to doxal jom amul hey la wax kay nga na may hey luy hey way hey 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 dimbali ma nga na yow ko la gis ak certaine bi xam nga ne yow deggo wolof la wax ah may wax mu nan hey luy yow tamit hey leer na ma ni sax dama xadi yow dang ma saga ñi dara man faale barki yonent bi faale mo la yow li war nga ko sol li ah melni kuy ngatch force set yow sa mala yu bax yi sa cuisse yi melni cuisse ba dafa de doy la wax kan ne doy waxal lan yaagaan deguma de wolof ngeen romb fi nga ma de woni ma ki he ah ko na de gol non dafa nam ma de fondo la wax dama na la yow abima be deguma dama de gañ la ma de fondo de dede dafa nam ki hey buma de fondo la wax dama de deg lan lu yama de deg man dama de bandi man dama de dof dama de lay ray do def fi yow waaw ko la pay nga jema bo faxale deug deug dama de gagne yow ki rek na sama dal dama de gagne ki lu me wax ni ki ken ko beren yoon dama la de ray ko sa cru su bax mu yewate nan day wax nga de dof na yow yow xana xamu yow sai Tahu. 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 Tahu